أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وهو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñoo ngi nuyu mbokku jullit yëpp di la ñaanal yàlla subhanahu wa taala yàlla nangul ñu suñu jaamu yàlla rëcc yàlla subhanahu wa taala jégal ñu ko di baalu ñëpp di baal ñëpp di ñaan yàlla subhanahu wa taala boole ñu jégal ñu ñëpp, yàlla may ñu fanu guddal lool yi ànd ak wér, yàlla saafara suñuy mbir aajo yi lépp si darajey Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee rek ñu nekkoon si silsila bi nekkoon rek si li nga xamante ne boo koy jëfee rek da ngay doon ki nga xamante ne yàlla subhanahu wa taala da lay bëggal boppam moom yàlla subhanahu wa taala. te yàlla moom képp ku mu bëgg rek su boobaa kooku moom mënatoo def dara loo xamante ne mën na tax yàlla subhanahu wa taala mën a dikkee yow si leneen. kon nag li tax yàlla subhanahu wa taala bëgg la mbiri nag dafa bëri lool wax dëgg yàlla, waaye nag waxtaan nañ si ba tey ñëw nag si li nga xamante ne mooy zikrullah. waaw zikrullah nag mooy tudde yàlla subhanahu wa taala mu doon mbir mu am solo. tudd yàlla subhanahu wa taala mu doon mbir bi nga xamante ne mbir bu am solo la, waaye nag yàlla nag bëgg ñu koy tudd bu bëri nag. waaw wa zakrallaha kathira, yàlla subhanahu wa taala daa bëgg ñu koy fàtteliku di ko tudda moom yàlla subhanahu wa taala. xam nga ñun yaram yi dafa am loo xamante ne moom lay laaj. yaram li muy laaj mooy nit ki soo xiifee dem lekk, wala am lu muy laaj mooy lan pour sport, pour yaram bi mën a dund. yaram bi daa am lu koy dundal nag. li lu dundal yaram mooy nit ki war a lekk dem lekki, wala nit ki war a naan dem naan, wala mu war a dem sport. waaye nag am na loo xamante ne nag yaram am na loo xamante ne lekk mënu kaa dundal, waaw ndox mënu kaa dundal, amul dara lu ko mën dundal lu dul lan mooy tudd yàlla subhanahu wa taala. mooy xol bi nag tudd yàlla rek mooy tax xol mën a dund. waaw sa ruu mën a ñëw sell, ruu bi sell lool na mën a di sant yàlla subhanahu wa taala, di ko bàkk moom yàlla. tudd yàlla rek nekkul ne laa ilaha illallah rek, waaw nekkul astaghfirullah rek. tudd yàlla jàng alquran si tudd yàlla la bokk. waaw julli sa si tudd yàlla la bokk. dina si ñëw incha allah. soo ñëwee si ki nga xamante ne mooy Serigne Abdoul Aziz Sy Dabakh bind na si wàllu tudd yàlla di si wax naan zikrul ilahi lil qulubi quuti in lam ta'is bihi fa hiya tamutu ahyul qulubakum bi zikrillah fi kulli waqtin ya ibadallah zikrul ilahi sulamun lirraqi li xadratil hayyil azizil baqi kaza tilawatu kitabillahi bihi tanalu ridallahi fastami'u wa ansitu lilraqi kitabi rabbina azizil baqi. waaw amma béet yooyu la ñuy jël incha allah. Serigne Abdoul Aziz Sy Dabakh mu ne tudd yàlla lii nga xamante ne mooy dundal xol mooy zikrullah. ni ki di tudd yàlla mooy tax xolam mën a dund. moo tax mu ne zikrul ilahi mu ne tudd yàlla de mu ne lil qulubi quuti mu ne mooy dundal la nga xamante ne mooy xol. ni ki di tudd yàlla subhanahu wa taala si la xolam di mën di dund. mu ne nag wa in lam ta'is bihi fa hiya tamutu mu ne bu dee nag yow nekkoo di tudd yàlla dafa mën ni yow ku faatoo ku dee nga. waaw mu ne fa in lam ta'is bu dee yow fa in lam ta'is fa hiya tamutu. waaw moo tax li tax sa xol mën a dund mooy nit ki di tudd borom bi subhanahu wa taala. moo tax mu ne ahyul qulubakum bi zikrillah mu ne na ngeen dundal lan mu ne qulubakum seen xol. ñu ne lan mu ne bi zikrillah ci tudd yàlla subhanahu wa taala.
mu ne ñu nekk si waxtu yëpp wala si tisbaar wala takkusaan rek mu ne déedéet mu ne fii kulli waxtin si bépp waxtu rek yaa ibadillah yow ki nga xam yaa ibadallah yow mi nga xamante ne yaay jaamu yàlla bi mu ne del tudde yàlla si waxtu bu ne mu ne nag ki nga xamante ne dafa bëgg a yéeg dem ba si xadratul ilahi xadra bi nga xamante ne mooy xadra yàlla bi soo fa bëggee yéeg mu ne del tudde yàlla subhanahu wa taala mu ne tamit yoon la esel la ngir lan tudde yàlla esel la ngir mën la yéegee ba nga dem si xadra yàlla subhanahu wa taala mu ne zikrul ilahi sulamun lirraaqi mu ne tudde yàlla mu ne sulamun mu ne esel la ñu nekk lan mu ne lirraaqi ñeel ki nga xamante ne dafa bëgg a yéeg li xadratil xayyi dem si xadra ka nga xamante ne mooy buur bi nga xamante ne mooy ay aji dund al xayyi al aziz buur bi nga xamante ne mooy aji tedd al baaqi buur bi nga xamante ne ñëpp suñ demee rek moom moo fi des mooy borom bi subhanahu wa taala ñu nekk foofu la yem mu ne déedéet mu ne kaza naka noonu tilaawatu na jàng la nga xamante ne mooy alquran kaza naka loolu tilaaw de jàng ñu nekk lan mu ne kitaabillahi téere yàlla bi subhanahu wa taala mu ne soo ko defee rek mu ne tanaalu dina am bihi si jàng bi nga jàng alquran mu ne ridal ilahi si lay am man la xamante ne mooy gërëmu yàlla subhanahu wa taala moo la seeni Abdul Aziz Dabakh mu ne képp koo xamante ne bëgg na am ngërëmu yàlla subhanahu wa taala rek mu ne del jàng alquran waaw mu ne bihi tanaalu ridal ilahi moo tax mu ne bu ñu koy jàng nag mu ne fastami'u wa ansitu liraahi kitaabi rabbina al azizi baari mu ne fastami'u na nga déglu bu ñu jàng alquran mu ne fastami'u na nga déglu wa ansitu ta nga xeralu liraahi ñeel ki nga xamante ne mooy aji jàng kitaabi rabbina téere borom bi al aziz borom bi nga xamante ne mooy aji tedd al baari borom bi nga xamante ne mooy aji bind mu ne kama bihi amara fil araf fa turhamu wa amru xayru xaafi mu ne comme ni ko borom bi subhanahu wa taala tuddee si suratul araf waaw wa iza quri'a al qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun waaw yàlla mu ne bu ñu jàng alquran na nga déglu te xerelu su boobaa rek mën na am yërëmu ka nga xamante ne mooy borom bi subhanahu wa taala kon nag tudd yàlla lu am solo te yàlla subhanahu wa taala soo demee si téere bi moo nga fay feddali moom yàlla subhanahu wa taala di wax pour ñuy bëri di tudde yàlla subhanahu wa taala waxtu bu ne del tudde yàlla subhanahu wa taala yàlla wax na ne yaa ayuha alladina amanu zkurullaha zikran kathira wa sabbihuhu bukratan wa asila dana ba si biir yàlla mu ne wa zakirina allaha kathiran wa zakirat yàlla mu ne ay yéen ñi nga xamante ne yaa leen gëm yéen ñi nga xamante ne yaa leen dugal si daaru la nga xamante ne mooy yéen ñi nga xamante ne yaay woy gën yaa ayyuha allazina amanu mu ne uskurullaha zikran kasira mu ne dee leen tudd yàlla tudd bu bëri waaw wa sabbihuhu bukratan wa asila te nga koy sàbbal suba ak ngoon moom yàlla subhanahu wa taala ñeneen ba si biir mu ne nag wa zakirina allaha ñi nga xamante ne way tudd yàlla way jigéen yi way tudd yàlla way góor yi mu ne wa zakirina allaha kasira ñi nga xamante ne way tudd yàlla lu bëri si way góor yi wa zakirat ak ñi nga xamante ne way tudd yàlla la si way jigéen yi kon nag tudd yàlla amul góor amul jigéen waaw waaye waxtu bu nekk rek del bëri di tudd yàlla subhanahu wa taala soo demee si sahih muslim jëlee nga an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mu ne sabaqal mufarriduuna qaalu wa ma al mufarriduuna ya rasulallah qaala mu ne al zakiruuna allaha kasira wa zakirat moom yende yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne sabaqal mufarriduuna mu ne al mufarriduuna mu ne ñooñu raw nen al mufarriduuna yon sallallahu alayhi wa sallam mu ne ñooñu de raw nen jiitu nen xaalu saxaaba yi ne ko wamal mufarriduuna ya rasulallah mu ne ñan ñooy al mufarriduuna yow yende yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam xaala yon sallallahu alayhi wa sallam mu ne leen mu ne al zakiruuna allaha kasira wa zakirat mu ne mooy ñi nga xamante ne ñooy tudd yàlla lu bëri si way góor yi
ak ñi nga xamante ne ñooy tudde yàlla lu bari si way jigéen yi mu ne ñooñu ñooy al mufarriduun kon képp koom ne bëgg na bokk si ñooñu rek del bari di tudde yàlla subhanahu wa taala qaala nawawi imaamu nawawi fi bayaani zikril kasir tudde yàlla bu bari bi qaala imaamul abu hasan al wahidi imaamul abu hasan al wahidi mu ne qaala mu ne ibnu abbas wax na ne mu ne al muraadu mu ne liñ namba si lan liñ namba si azzakiruuna allaha kasira wa zakirat ibnu abbas mu ne li si yàlla nam mooy mu ne yaskuruuna allaha fi adbaaril salawaat mooy nit ki di tudde yàlla su demee ba si ginn su demee ba sëlmal si julli tudde yàlla yi ngay tudde yàlla mu ne foofu la yàlla di wax azzakiruuna allaha kasira wa zakirat mooy nit ki julli ba sëlmal fi ngay toog di tudd yàlla subhanahu wa taala subhanallah walhamdulillah allahu akbar mu ne yooyu na xamante ne moom ngay def am na ki nga xamante ne bu daan faral di def subhanallah tey bi mu sii tey waaye am na ñoo xamante ne bu ñuy def baaxiyaat saalihaat moo tax nit ki di teewlu mbir bi muy def lu am solo la danga daan teewlu bu baax a baax subhanallah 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 33 alhamdulillah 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 pare ne allahu akbar jàppee ko noonu ba mu mat parce que yàlla boo koy jaamu da bëgg nay bàyyi xel si li nga xamante ne moom ngay wax mooy ñi nga xamante ne dañuy tudde yàlla suñ jullee ba sëlmal waaw lu am solo la tudde yàlla subhanahu wa taala mu ne gaduwan wa asiyan mu ne ñi nga xamante ne dañ koy tudda suba ak ngoon di tudde yàlla suba di tudde yàlla ngoon wa fil madaajeex bu ñuy tëdd sax laata ñuy tëdd sax dañuy tudde yàlla subhanahu wa taala waaw xam na nit ki laata muy tëdd da nga war a di tudd yàlla subhanahu wa taala waaw loolu la yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngale subhanallah 33 alhamdulillah 33 allahu akbar 34 la daal di tëdd mu ne soo tëddee doo génte lépp loo xamante ne génte mu ñaaw la doo ko génte waaw kon nag dafa am solo lool tudd yàlla subhanahu wa taala mu ne wa kullama istayqaza min al nawmihi mu ne képp koo xamante ni yeewu na si tëdd na ba yeewu tamit mu ne da nga war a tudd yàlla subhanahu wa taala alhamdulillahi allazi ahyaana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur sant yàlla alhamdulillah parce que am na koo xamante ne tëdd na yaax moom waaye moom yeewul yàlla jël na ko si guddi gi waaw am na koo xam ne bëgg na tëdd mënul tëdd si guddi gi waaye yow yàlla may la nga tëdd nelaw ba xëy ba yeewu waaye amoo dara looy def jug rek dem soo yeewoo santal yàlla subhanahu wa taala alhamdulillahi allazi ahyaana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur lu am solo la mbokk yi mu ne wa kullama gada aw raaxa manziluhu zikrullahi taala mu ne képp koo xamante ne tamit yaa ngi xëy di dem liggéey wala yaa ngi gontu di ñëw mu ne del tudde yàlla subhanahu wa taala mu ne loolu la yàlla nama si lan azzakiruuna allaha kasira wa zakirat ñu dem si qaala al ata mu ne man salla salawaatil xamsi bi xuquuqiha mu ne képp koo xamante ne julli na juróomi waxtu yépp na julli ko suba ba geewe juróom waxtu yépp na julli ko mu ne nag fii xuquuqiha nga daal li koy jox àq bi mu yeyoo moom waaw na jox ko àq bi mu yeyoo mu ne si boobaa rek fa huwa daaxilu fi qawlillahi taala mu ne dina dugg fii yàlla di wax naan wa zakirina allaha kasira wa zakirat mu ne kooku de dina dugg si kàddu bi yàlla di wax naan ñii di tudd yàlla yu bari si way góor yi ak ñii di tudd yàlla yu bari si way jigéen mu ne képp koo xamante ne mu ne julli na juróomi waxtu yépp ba pare jox ko la nga xamante ne mooy ak xam dëgg waxtu yi mu ne si boobaa dina bokk si ñooñu waqad jaa fi lxadis abi said alxudri radiyallahu anhu qaala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ida ayqaza arrajulu ahluhu min alleyli fa sallaya aw salli rakaatayni jamian mu ne kutiba fi zakirina allaha kasiran wa zakirat
ashahidul qudri mu ne yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne képp koo xamante ne yeewu na ba pare yee ka nga xamante ne mooy soxnam mu tëdd ba guddi yee soxnam di daal di julli mu daal di julli wala mu ànd ak moom jullindoo ñaari raka mu ne soo ko defee rek mu ne dina bokk si ñi nga xamante ne moom la yàlla di wax ne azakiruna allaha kasira wa zakirat mu ne yàlla dina la dugal si ñooñu nga xamante ne ñooy tudde yàlla yu bëri si way góor yi tudde yàlla yu bëri si way jigéen yi mu ne képp koo xamante ne ba guddi yeewaale soxna mu naafila dawal ñaari raka mu ne si boobaa rek wala yow la dawal ñaar wala mu ànd ak yow dawal ñaari raka mu ne yàlla dina la dugal si la nga xamante ne mooy si ñooñu waaye nag dan laajoon Abu Omar su'ila cheikh al imam al Abu Amr ibnu Salah rahimahullah anil qadri allazi yasiru bihi min al zakirina allah kasira wa zakirat mu ne danga laaj si kàttanu ka nga xamante ne mooy ki nga xamante ne day dox di tudde yàlla subhanahu wa taala lu bari si way góor si way jigéen yi xaala mu ne iza wazaba ala al askari ma'sura al musabbata sabahan wa masaan fi l awqati wa ahwali muxtalifa mu ne kii nga xamante ne képp koo xamante ne takkoo na di tudde yàlla subhanahu wa taala ba pare si tudde yàlla yi nga xamante ne yu siiw la ba pare ne def ko nag saxal ko nag suba ak ngoon sabaxan wa masaan mu ne fil awqaati wa ahwaal na def ko nag si waxtu wala si waxtu yoo xamante ne waxtu boo xamante ne yow waxtu boobu la man rek di zikar di tudde yàlla subhanahu wa taala mu ne boo ko defee rek wala waxtu yoo xamante ne yu wute la mu ne si boobaa rek leelan wa naharan mu doon guddi wala bëccëg mu ne wa hiya mubayyanatun fil kitaabil amalin mu ne kooku de xamal ne dina la dugal si li nga xamante ne mooy tuddi yàlla subhanahu wa taala fii yàlla di wax wa zakirat wa zakiruna allaha kasira wa zakirat kon dëgg mu ne kaana minal zakirina allaha kasira wa zakirat kon nit ki di tudde yàlla subhanahu wa taala si yi nga xamante ne moom leen xam si téere yi waaw mu ne soo ko defee rek yàlla subhanahu wa taala dina la dugal foofu ñu ñëw rek soo demee sax yàlla subhanahu wa taala bii wax julli sax da si taftal la nga xamante ne mooy tudde yàlla subhanahu wa taala wax na ne wa aqimu salata li zikri yàlla mu ne wa aqimu salata taxaw leen julli li zikri ngir fàttali moo man yàlla subhanahu wa taala yàlla waxaat ne iza nudiya lis salati min yawmil jumaa fas'aw ila zikrillahi wa zarul bay'a yàlla mu ne iza nudiya mu ne suñu wootee ki nga xamante ne mooy taxaw di woote di noddu ajjuma iza nudiya lis salati min yawmil jumaa si bésu ajjuma mu ne fas'aw ila zikrillah gis na yàlla subhanahu wa taala mu ne jug leen dem si tudd yàlla bi mooy lan mooy zikru mooy julli bi rek kon lu am solo la mbokk yi qala taala fil wasfil munafiqina ñi nga xamante ne mooy melo munafiqin al munafiqin mu ne wa ida qaamu ila salaati qaamu kusala lu tax mu ne yurauna annaasa wala yazkuruna allaha illa qalila ñooñu ñooy ñi nga xamante ne ñoo yëg jukko yi munafiqun mu ne wa ida qaamu suñu jugee ila salaati dem si julli mu ne qaamu kusala ñu jug daal di tayal suñu noddee fu wala di dem julli ji rek seen yaram yëpp tayal ndeysaan dañuy tayal ngir lan ngir woote bi ñu woote ngir dem julli ji waaye di yem foofu de waaye li ñuy def dañ koy def ngir gis sal rek day dem si jumaa ji di dem julli ji waaye yàlla taxul de waaye ngir nit yi gis leen naan diw de moo ngi dem di julli ji rek ñoom si foofu leen taxawee ñoom moo mu ne ñooñu dikku munafiquna lañ yor mu ne ñoo ne yurauna naasa dañuy ngistal si nit ñi si bëtu nit ñi pour ñaan nii de kii de jullikat la
wala dem katu jumaa la wala dem katu jàkka la waaye loolu le eggul sax ci xolam li muy def noonu waaye nag xoole fi yàlla wax rek wala yazkuruna allaha illa qalila ñoom duñu tudd yàlla lu néew la ñuy tudde yàlla subhanahu wa taala lu néew la ñuy tudde yàlla subhanahu wa taala kon nag mbokk yi ñu bari di tudd yàlla subhanahu wa taala wa iza ma adal insanu salawat kullaha faraiduha wa sunnanuha mu ne képp koo xamante ne joxe na nit boo xamante ne joxe na salawaat julli juróom yépp mu joxe ko ngir lan mu ne faraiduha mu daldi xam la nga xamante ne mooy sunna yi ak farata yi xam nga am na ñoo xamante ne am na ñu ne sax kii julli sax amul faratay julli am na ñu ne kooku julleem baaxul am na ñu dem ba dëgër si loolu ñu ne kii nga xamante ne julli na sax amul faratay julli ñu ne kooku julleem baaxul waaw am na ñu dem ba am na ñu teg si wàllu boobu nag waaye rek farata yi moom comme ni ko waa ji doon jàngalee rek faratay julli mu ne bépp yëngu ba mu des ñett yii mooy faratay julli lépp looy def si julli di yëngu si julli ba mu des ñett yii mu ne jàppal ne loolu du farata ñu nekk ban mu ne ñett yii la bis njëkk mooy lan booy def takbiratul ihram yëkkati bi nga ci sa loxo boobu xam na jëf boobu da ngay def mouvement boobu ne yëkkati sa loxo naan allahu akbar mu ne boobu ne jàppal ne boobu du farata sunna la waaye nag teg ak allahu bi ngay wax nag farata la taxawaay bi ngay taxaw pour jàng fatiha xam na farata la waaye nag taxawaay bi ngay taxaw pour jàng sunna pour jàng saar mu ne jàppal ne boobu sunna la ak toogaay bi ngay toog bu lay sëlmal assalaamu aleykum mu ne ñett yooyu mooy li nga xamante ne mooy sunna waaye bépp boo defar rek jàppal ne farata la rukoo siggi si rukoo sujjóot yépp farata la yow jàppal ne ñett yooyu ñoo dul farata sunna la ñett yi nga xamante ne danga koy wax mu ne jàppal ñett yooyu booy def takbiratul ihram yëkkati bi ngay sa loxo loolu sunna la jëf bi ngay jëf mouvement boobu beneen bi mooy taxaw bi ngay taxaw pour jàng saar boobu sunna la beneen bi mooy assalaamu aleykum bi ngay def boobu sunna la waaye nag mu ne ñett yii nag sunna la farata la waaye du sunna si la nga xamante ne li ngay wax si julli mu ne bii si njëkk mooy bi ngay wax takbiratul ihram boobu allahu akbar bi ngay yëkkati di wax mu ne boobu jàppal ne farata la boobu farata la saar bi ngay jàng jàppal ne farata la non sàng dama ne sëlmal bi mooy toogaay bi ngay toog toogaay bi ngay toog pour taaya toogaay boobu mooy sunna kon ñett yooyu mooy yëkkati bi ngay lekk sa loxo ak taxawaay bi ngay taxaw pour jàng saar ak toogaay bi ngay toog pour sëlmal mu ne ñett yooyu ñooy sunna yu yooyu rek mu ne jàppal ne farata la si yi nga xamante ne doo ko wax si mouvement yi rek yeneen yi des yëpp jàppal ne farata la mu ne wama sunna lahu fiha wa ba'daha qalilaha fa inna zalika wahdahu yaj'aluhu min az-zakirina allaha kasira wa zakirat mu ne su boobaa rek soo matelee loolu yëpp ñu wax mooy julli juróomi farata yi sunna yi yëpp la def ko mu ne su boobaa soo paree rek jàppal ne yàlla boole na la si ñi nga xamante ne mooy ñii di tudd yàlla si lu bari ak ñii di tudd yàlla yi nga xamante ne mooy si wàllu góor ak wàllu jigéen qaala alayhi salaam mu ne man qaama yonti yàlla muhammad sallam mu ne qaala alayhi salaam man qaama képp ku jug képp ku man qaama bil asri ayat mu ne képp ku jàng fukki aaya man qaama bi asri ayat ne julli jàng fukki aaya mu ne lam yuktab min al ghafilin mu ne du la boole si ñi nga xamante ne mooy ñu sàggan ñi déedéet mu ne yàlla du la boole si ñi nga xamante ne mooy nit ñu sàggan ñi ne jàng taxaw di julli jàng fukki aaya mu ne ñooñu yàlla du la boole si ñi nga xamante ne mooy ñu sàggan ñi wa man qaama bi alfin ayat kutiba
wa man qaama bi mi'atin aaya mu ne képp koo xam ne jàng na téeméeri aaya 100 aaya na jàng ko mu ne kutiba minal qaanitiin mu ne da lay boole si ñi nga xamante ne mooy jaamukatu yàlla yi da lay boole si jaamukatu yàlla yi da lay boole ki nga xamante ne moo ngi julli jàng téeméeri aayat mu ne kooku xamal ne da lay boole si ñi nga xamante ne mooy jaamukatu yàlla yi da lay boole mu ne wa man qaama bi alfin aaya képp koo xam ne jàng na junni aaya nag mu ne kutiba minal muqannitiin mu ne da lay boole si ñi nga xamante ne mooy tiyaaba yi nga xamante ne tiyaaba yi dul jeex lan lay daal di bindal moo tax nit ki làmmiñam dafa war a tooy ci tudd yàlla subhanahu wa taala mu ne laa yazaala lisaanaka ratban min al zikrillah waaw yéen salaa salaam wax na ko de nee nit ki dafa war a làmmiñam dafa war a tooy ci tudd yàlla subhanahu wa taala mu ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom yonte yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam yazkuruna allaha ala kulli ahwaalihi yéen sallallahu alayhi wa sallam danaan tudd yàlla si bépp jamono moom yéen sallallahu alayhi wa sallam fu toogee su taxawee su tëddee su waxulee dara sax xamal ne jëmm moo ngi tudd yàlla subhanahu wa taala moom yonte yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax daana wax ne naan jaddidu imaanikum moom yéen sallallahu alayhi wa sallam daana faral di wax naan jaddidu imaanikum mu ne beesal leen seen gëm moom yéen sallallahu alayhi wa sallam daan la faral di wax loolu ne qiila ya rasulallah ñu ne ko yow yonte yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam kayfa nu jaddidu imaanaan mu ne yow yonte yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam naka la ñuy beesalee suñu gëm yàlla subhanahu wa taala imaanana naka la ñuy beesalee suñu gëm yàlla yonte yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam parce que saxaaba yi suñu masaana toog yéen sallallahu alayhi wa sallam rek su leen waxee lu leen dépassé rek ñoom dañ koy laaj loolu mooy lan parce que bëgguñu taxiroo ak yonte sallallahu alayhi wa sallam ba pare di am ay sikki sàgg si li mu leen wax moo tax lu mu leen mas a wax rek su boobaa ñoom dañ koy daal di laaj loolu mooy bi mu waxee loolu rek mu ne aksiru min zikri laa ilaha illa allah mu ne dee leen bëri di tudd baat yi nga xamante ne mooy laa ilaha illa allah kon nag ñu bëri di tudd yàlla subhanahu wa taala parce que yàlla subhanahu wa taala moo ko wax ci alquran yaa ayyuha allazina amanu zkurullaha zikran kasira wa sabbihuhu bukratan wa asila kon su ko defee rek ñu ñaan yàlla taala yàlla booleñ si ak zakiruna allaha kasira ba pare jigéen ñi tamit mu dugal leen azakirina raat ñi nga xamante ne ñooy tudd yàlla si way góor yi yu bëri ak ñi nga xamante ne ñooy tudd yàlla si way jigéen yu bëri yàlla mën na ko te yomb na ko yàlla santaal defal ñu ko yàlla barkeel suñuy mbir yàlla aar ñu sàmm ñu yàlla wan ñu li nga xamante ne mooy dëgg te ñu topp ci nag ba xataa ba dee fekk ñu si rek ñu nekk si dëgg ba dee fekk ñu si yàlla santaal defal ñu ko comme ni ko yàlla waxee rek ñu jaamu ko jaamu yàlla ba dee dikkal la nag kon nag nit ki nag comme dee bi moom macha allah dee bi bëri na lool wax dëgg yàlla amul xale amul mag amul ndaw kon bu dee loolu rek nit ki de na waajal boppam di bëri di tudde yàlla subhanahu wa taala di bëri di jàng alquran di bëri di jéggalu di bëri di saraxe ngir ëllëg soo eggee si kanamu borom subhanahu wa taala yàlla man laa fay wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu